wuy sama ndey wuy ay yooyu mu wuy oustaz wuy sama ndey oustaz Mbodj wuy sama ndey wuy oustaz Mbodj wuy ay yooyu oustaz Mbodj mu ngi ne jàpp ko oustaz dugg sama yaram jàppal Mbodj oustaz mu ngi ne Mbodj baa ngi nii wuy yaay boy sama ndey wuy yaay boy wuy sama ndey oustaz Mbodj bi laay daxay dana déedéet duma fa demati oustaz duma fa dem baa duggul sa yaram yow. déedéet mu ngi koy féete jot a yegg. gën a làqu ci man. wuy mu waaye oustaz xool ko mu ngi nii. mu ngi nii. waaw moom laay bariwul wala bii kenn. yëpp rek na ngeen sa tuddal yàlla. tuddal yàlla. xoolal nii bu ko di defati del dalal sama xel. duggal ci biir. nga wut ndox ma defal la ci ñaan. Mbodj nii lañ fëggal sa mu ngi dugg sama yaram. fëggal yi mën naa ne ci biir làqu. waaye Mbodj mi yàlla na gudd fan waaye lii de bu gisoon jaam xanaa moom taat neen lay def ci sama kam kër gi lu may def ba mu bëri Mbodj laa xam xanaa foos kan moo mën a débouché waaye kan moo mën a débouché ma improvisé benn débouché ci kër gi fii ñii dañuy fomp rek kii li yenn ci ndiggam li ma takk lépp man di musuma daj ci sama àdduna lu ni mel kii daal xam naa ni may def il faut que ma gaaw ci moom lu ko mooy suma gaawul leneen mën na koo yàq ndax cab daa gaaw waaye daal lakk na sama subaana bi sama xel mi dem na ci moom yëpp amatuma sago lii de mën a am jàmm am gis nga soo ko deful chaque jour sama tànk moo ngi fii te boo bëggee sama diggante ak yow jàmm di mot rek bu ma la nekkar te boo ma nekkar yaa ngi dégg bu baax may la riir ci koñ bi nag defuma ko muy dara yow xam nga ma may ma tuuti rek amaguma sa temps fu mu toll nii maa ngi si yeneen waaye gis nga bu ma jógee ci yow sa nopp bii bàyyeeku jërëjëf kontaan naa incha allah jërëjëf oustaz jërëjëf. Mbodj moom bu fi neexatee. waaw yow bul xalaat boo ma téléphone. waaw ma dimbali la gratuit. waaw oustaz bu soobee waaw doo fay dara bu soobee baax na. waaw kay jërëjëf yaa mu ne. jërëjëf kontaan naa incha allah ok jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ngay ziar. pay. bàyyi nag ci jàmm. Sabala. Sabara. pay. Sabara. na ngeen def ak Sabara. mbaa kenn taw. Sabara. pay. Sabara. naka liggéey. Sabara. mbaa kenn taw. Sabara. alhamdulilah. émission bii bi seetaan naa ko ba fajar. jërëjëf. li nga ci wax am na solo. rafet na taaru na. ñu ngi waxtaan ci mbiru sëy yi nga xam ne dootu yàgg dara. yooyu la rek moo koy tas. waaw ci loolu sax moo gën a tax ma ñëw fi. ndax loolu moom ça fait location. ndax sa jigéen bii daanaka daal. sama jigéen. Maymuna. waaw Maymuna waaw. daanaka ci kawam laa fanaan ndax. moom daal daanaka ci moom la. ci kaw kër dafa li ci xaar laa wax li ci xaar. dafa ko fanaan noonu li ci xaar. waay li ci xaar laa la wax yow tamit. ma xojee ëpp na lool de. li ci xaar laa xool naa daal ay mbiram. waaye lëfa ngi ci moom la. waaw ndax am na ay mbir yoo xam ne yu doy waar la. ay rab yu doy waar na ci moom. imaam. waaw rab yu doy waar. may mën a benn rab la am muy jonga. déedéet yi mu am ëpp loolu dafa am rab boo xam ne ak càgga la koy xiir bu ngeen gisee muy dugal nit ñi di génne rab bi moo koy def loolu. moo tax man la jonga ma la. moo koy dugal la ko génneel de. waaw rab bi de ñuul na moom. waaw gàtt ñuul na ta gàtt waaw. jox ma kanami jong ma nag. waaye rab bu gàtt la woo. sama xel naxuma de. baax na lu ci mënti am daal mooy. maa ngi ci waxtu sama àq. waaw te bu ci yàlla ne may leen ma fii ak weer daal ba jàpp yaari weer. mën naa am sax ñett ci tënk rek. bu gàttee ba gàtt daal weer la ma. bu guddee ba guddi it ñetti weer. bu ci yàlla àndee li nga ma ci sant moom. am na sarax boo xam ne. jarta leeral waaye da ko nga jéem a wax ak jong ma rek. moom nay yokk ay fer nay takk fer la. waaw nay takk fer la. moom it. waaw moom may. xam naa loolu man du ma ko mën a wax. waaw ay kilifa lañ. jonguma jubóowul neexoowul.
li xawul dinaa xam nu ma koy waxee man. loolu lu baax ci ay mbir. jërëjëf. émission bi nga bàyyi ci xel. danaa ca seetaan danaa participer. direct la ba soobee. wallaahi danaa seetaan danaa participer. serveur vocal bi numéro bi daan ko joxe. waaw moom enregistré naa ko sax. maa ngi lay envoyé nii. jërëjëf waaw kay nga passé jërëjëf. xam nga ñii dañ naan woy li ñii naan fecc li waaye man dama naan sëy li sëykat baa ngi ba nga toogee ba tey jugoo te it bul teg na nag dégguñu la nga fay daj waaye góorgóorlu atama laa gëj a gis annoncé mi ngi jàmbaar yow kat dag maa gëj a kii nag moo tax daanaka doo neex a kii waaye boo demee xoolal loo def na ko jàpp góorgóorlu dégg waa kay ak mën a muñ jox nga mën a ngeen def ma ko pay bu ma nuyu séqumaa yow loo may nuyu yow ma ko pay man ngay gaaruwaale yow dangaa amul jom yow soo amoon jom doo wax di ma gaaruwaale jigéen ñi sax gaaruwaale tun kenn sàkkantumaa góor ñi yéen ñun bu ñu sëyut it yéen a ñu yor ndax yoratu leen kenn fii jeeg buñ fi téye mu sëy waaye kuñ fi téyewut mu dem te ku dem ku nekk say morom xool la waaye nag heureusement ba nu amee jom ñun lu nu am ñoo ko ñafee suñu bopp maa ngi may namm nu daraay góor yow yaay ñàkk jom may kii mënumaa bokk ak moom jotaay maa ngi ci biir amoo jom waaye di nga xam ne nga say seetal sa tagal kii dama ko bëgg sëñ baat ngay wax mu gis boppam toogal bagage yi dugal ko fekk dugal naa waaye nag fii mën naa nekk sa néeg fii it mën naa nekk sa néeg alhamdulilah waaw xaar bu ñu waxtaanee pare mu xool fu ñu lay dugal dégg nga yow fecc sa kanam gi wax ak ñii xanaa booy mer ba sa rakk jëkkër ñëw nii toog waxtaan si nga mën a ibbi sa kanam mu waxtaan. ma yëgal ma ko fa damaa bëgg nga génn ci man yaa ngi dégg soo amee looy wax nga wax ko te nga génn ca biti. xam nga ne moom miin naa yoon miin naa ko ci yow waaye man dara dépassé wu ma dara fereke jow ma man dara sonul ma waaye nag waa dëkk ba ñoo jooy xam ne diggante bi nii mu mel neexu leen ñu yebal gàllaajo mii mu ñëw waxtaan nga bàyyi problème yi dellu ci sa sëy ndax nit tas na fi ba tàyyi kenn lijjantiwu la yow nag nu ngi lay lijjanti sante ko yàlla. nag man bu ngeen ma dimbali woon ba bañ maa lijjanti ma sant leen gërëm leen ngir yàlla rek damaa bëgg ngeen may ma jàmm ba ma man santuma kenn mu ñaan le ma yaa ngi dégg. may mun ànd ak dal laa wax. xam nga lu ma yëgal yow gàllaajo bu fekkente ne arrangé sama diggante ak Seydou moo tax nga takk say ay bagage jóge Fuuta garang-rangi ba Ndakaaru yàq nga ko dangaa ñëw ci zéro ñëw ci pertement ndax yàlla dogal na maag Seydou suñ diggante mënatul nekk ndax parce que dama may mun bul wax loolu may Fuuta dafa sori ba teg yàlla ku fa mën a jóge ci tàngoor bii ak tëli bu xonq ba ak raaraan ba dem démb ba tey mu ne ci yoon bu ñëwee nga mën koo déglu ma ne dégluwuma ko nga waaba jiiba nga yow naa fekk nga doo fekk dëgg mukk ba seede ko yow xam nga ne Seydou fase na ma ñetti yoon ah kan moo ko seede du leen ko seede ay yaa ngi boole yokk solo maa tayoo pël yow xam nga lu ma lay yëgal damaa bëgg yow soo amee su lay wax nga keppal ma ko yaa ngi dégg sa pax man ngay jokkee laa wax duus yow laay wax yow man ngay jokkee laa wax may ma sama jàmm
ama ko bay ci lañ def cuuraay bi nii moo ko bay Seydou bu daanu waawoon parfois moo koy yëkkati kii de cuuraayee ko yëkkati yow kii rabam bi baadu law be sa rab bay unku dëgg sa rab bay saay te xam lu neex